mooy sama maam jekkul rafetul ci tànt xasida yi alxuraan la ñu koy yëkkati ñu def bopp neen toog ci tànt te Sëñ Tuubaa ne fu ñu koy yëkkatee maa nga du wor du wor ma sama baat nippatu ko toog ci tànt ñuy yëkkati xasida yi Sëriñ Tuuba te muy alxuraan nga toog ak sa bopp neen bàyyi sa bopp noonu te imaam Saxiir nee na malaaka ya peeg leen wër leen te yiir leen fu ngeen nee ñu xam leen bi zikril ilaahi kon fi yàllaa fi ne nañ ciy bàyyi xel waxuma góor ñi jigéen ñi laay wax da ngeen baal ma àq ndax kuy téye micro la su ma ko waxulee amaana su ma demee sama borom na ma la nga def mbaa lu tax waxoo ñoo ngi jéggalu ñëpp di ziar sa ngay tedd yu toog ak képp ku nekk ci bâche bi fi may tàmbalee mooy lii ma bëgg a def sama maam moo du ko sant Serigne Ablaye ku ko xam bu baax ba ci màggal gi passé vidéo yaa ngi toj àddina ba mu naan mbirum Serigne Touba buggum liir la at bu nekk day yokk sama sang bi Ibou Seydi ne ku bañ Serigne Touba ba màggal jot dootoo ko defati ndax boo taxawee ci kaw tali bi na feneen laa jëm te boo ëpp mu ne la Touba nga dem tëju sa nekk taal sa télé tëjal la màggal xanaa da ngay faatu fa yàlla da ngay mujjee daal di gaañu rek mag ñi ñu am amul feneen li Baye Ndiine Thiaw di wax yàlla bu xeebee waa Sénégal leen koy jaamu du gis dara ndax Sénégal gi rekk a koy jaamu dadi nag dañ ko mënut a bañ a wax
الحمد للحق المبين من كونه لي يبين الكتاب المستبين ويمين يمين سن بامبا احمد ربي العظيم حمدا كثيرا لا يريم سليا على سن بامبا احمد ربي العظيم حمدا كثيرا لا يريم سليا على غريب حمدا ولا من محب سن بامبا اذكر زرات مجيد شكرا يلاقي المزيد سليا على الوحيد بكركني وكلمه ndax tubaab yi dañu woon xeetu jàmm lanu kenn duñu naw ndax tubaab yi jàppi noo islam di kii toroxal boobee ba tey ni ñu yaay Sëriñ Tuuba ki leen teral Ahmadu borom jàmm Seexul Xadiim Mbàkke borom tukki bu sori bi ci sëriñ bu baawaan bi borom tukki bu sori bi ci sëriñ bu dun bi tukki bu sori bi tamit ci lool te yàgg lool waral jumaa ji waral xalaf yi ñu mel ci bàyyi Sëriñ Saalihu borom Gabon Sëñ Bamba mujje woote ëppi ndongo Sëriñ Bamba gën a gëmle gën a siiwle Sëriñ Bamba lambi diine di mamam Mamadu ñi ko bëggoon seexal na leen ñoom ñëpp ku weddi laa jël Maam Cerno baa nga laaj sa Anta Gaawaan baa nga laaj sa Isa Jenn borom Lagan baa nga laaj sa Ibrahima Faal jaarama yi gaay ku leen may desa dara yaa moom yëfi Sëñ Bamba yaay kinu moom ñi ko bañoon Sëriñ Bamba jéggal na leen ñaxati woon neexal na leen kon ñoo kenn du doon Maam Jaara
Mbàkke naari nee nanu man bu ma sañoon ay maam damay mën a way wuy fi doom maam jaar ñoom ñëpp tontu biro ba ca Ndar géej wax na yàlla du buur ñoom ñëpp ba noppi lekk yàpp xaj mi ko lu tax ñu naan la garamara gu te ma goo ci sëriñ sëñ Bamba ne ko lu tax ñu naan la gouverneur ga te doonoo ko yay na ko gouverneur daan ni ko sëriñ Bamba Moodu Mbàkke réew mi ku fi mës a jaar di woote diina maana gàllankoor seen maam nekk boo jëkki woon ci man doo laan keneen mboolem li fi mës a jaar maa ci gën di pang kuy du suru maa sun baayam sa tu maa ko war a maa seeg maamam Moodu Mbàkke réew mi ku fi ñàkk baat maa la ko xañ sëñ Bamba ne ko foo la gi ku fi am baat maa la koy may Ahmadu borom jaam ñi Seexul Xadiim sëñ Bamba yaay jin waay yéexe wax leen seen morom te boo bàyyee sa morom ngir ragal sa morom bés dina ñëw di nga wéet ak sa borom sëriñ bu mag bi ànd naa tubaab yi juróom-ñaari weer Ahmadu masul def ma jëm yow nga na tiitul bëtam raful te neewul it fi ngeen ma jëmee moo gore lool ji laa bëgg a dégg moo gore ànd ak ngor saloo ngoro wétali ko ngoro deful gore di fa ñoom bu dem ci Tuuba di taxaw fii ci waaxu ci dat wóor leen ma Seex Anta Gaawa ay waay bu ñëw sëñ Bamba daani wóolo maam Seex Anta Gaawa bu ñëw sëñ Bamba na ko Seex liggéey na bu ñëw Bamba na ko Seex xare ki dee dàqul ki daw dàqul Sëñ Bamba na ko Seex jaloore borom koy nettali waroon ba yàgg tubaab ya naan kii Ahmadu mi nan leen ko libéré mu dem moo leen di noppal am ñu naan suñ ko libéré mu dem dañuy am defet ñu ne kon nu nuy def xanaa ñu ànd ak moom muy dem day dem ànd ak Sëñ Bamba may day dem baji day dem ku sopp Sëriñ Tuuba day dem ku sopp Sëriñ Tuuba day dem sama maam day dem Baay Abdoulaye day dem Baay Abdoulaye day dem Seex Mbàkke Laay day dem Ibu Siini Laay day dem Soxna Jaara Laay day dem Mansuur Faal day dem
Bamba naa leen yéenay seet su may dëkkee tubaab yi naan ko sëñ Bamba naam foo bëgg a dëkkee Bamba naa leen yéenay seet su may dëkkee ma salaamin wal tudde ridwaano yaa man riwaa kaamalu لك خربتي ومواتني والمنزل لك ملبسا لك ملبسا ولا راتي ما لاهيها ولا قلمدا ومظلمي والمعطل متى ما تخيب وتنتدر ما سني توبادتي لك تنزل jërëjëf Limaamu yaay Rasulullah ay Maam Boy yaay Rasulullah alayhi salaam yónneen nga Maami Abdoulaye boo ko waxee am naa ñu naan li dootu dañu Maam Baay Laay yaay xayru xalqi rabbana ñoo ngi jéggalu lii lañ ma yare lii lañ ma yare ndax Serigne Ablaye ku dégg ci way bi may wax sànq maa ngi wax ne Serigne Ablaye day dem dina jaaxal ñu bari maa mooy xayru xalqu laay Serigne Touba mooy jëwriñu yonent dëgg la amul ko ñuy toftale ci moom nag day metti rek waaye bu ñu yeggee ñu xam koy waay ci bu ñu yeggee fee suñu borom dina xam koy waay ci ndax moom taxaw na nee na jaamuluma kenn sama borom sama bopp lay jaamul sama borom jaamu leen seen borom ndax yomal xiyaam du ma taxaw di layal kenn baa may layoo kenn waaye bu ñu yeggee fee ñu xam koy waay beneen bi mooy sëñ Ablaye dafa jël doomam tuddee ko Gaynde Fatma sunu maam ju baax ña jël doomam tuddee maam Soxna Jaara xanaa kooku wàcce na jël ay doomam tuddee waa kër sëñ Tuuba jël ay doomam tuddee waa kër maam Alaaji Maane xanaa kooku wàcce na ku fi kilifa diine sëñ Ablaye tuddee na la doom moo tax Bambey nekk wa'tasimu bi hablillahi jamii'an yaa ko dégg jëfe ko jaajëf Baye Abdoulaye waaye nag jëmm ji tax ma ñëw fii moom ak jëmm ji toog sama wet ak ñeneen ca tànt bi ñoom laa xamandoo ndax ba ma leen di xam ci yàlla laa leen xamee xameewu ma leen ci fo ñu ñëw tamit def fa diyo bu am solo ndax waa kër Serigne Touba ak Seydina Limaamu moom ku ciy wax na nga wax loo xam ku ciy wax ku nekk
na nga xam la ngay wax ndax la suñu maam Bay Si Mansour doon wax naan mbirum yàlla nit mën na cee wax ba yàqu waaye nit mën na cee wax ba defar moo nekk Sénégal bi waaye ku fi mag ñi teg nga faa teg sa bàyyi ko fa dem sa yoon ku fi sa bàyyi teg sa maam teg rombal rek a def ndax mënoo wax ba di def ba loolu dañ dangay sonal sa bopp rek moo tax jëmm yi ma xamee leen ci saaba bàyyi lay ba génne àddina ñu toog ba may woy Sëñ Tuubaa sax tey ko ndax lu nekk si ñun la dañ koo bëgg biir te ko bëggul booy dee di dem sama amul sax xaar mu dem di dem neexalu ma leen yéen ñi toog ci dànd wax naa ko borom dëgg mooy sama moom Serigne Abdoulaye mooy sama moom neexalu ma kenn ku toog ci dànd waaye Serigne Touba bu ko bañ booy dee di dem safara képp ku ko bañ safara nga jóg amul sax xaar mu dem dañoo mën ngaa préparé say bagages tàggat te xam ne rek bu malaaka mi ñëwee doo ko rek defe ndax xam naa ne bu guddi gii di ñëw lëndëm gi di ñëw du ànd ak riir de fajar tamit buy jot du ànd ak riir da ngay jékki-jékki gis mu lëndëm jékki-jékki gis mu riir mu daal di kii leer kon ku yàlla dinaa la jàpp dina la jàpp loolu kese naa la wax ku la yàlla ne dinaa la jàpp ay préparé te xam ne dina la jàpp de xam leen loolu te xam ne tamit surtout ñun murit ci nan xam ne Sëñ Tuubaa foofu faluwul jëmm ji nag ak ñii toog yàlla tax ñu ànd mu jox ma tamit jox sama am te sëtëb Sëriñ Tuubaa may wax kon ñàkk ki ñaan weesu na loolu kon nag ñu ngi jéggalu ñëpp di baalu àq ñëpp képp ku nag nga xamante ne li ma wax déranger la maa ngi jéggalu waaye dafa fekkee ni su ma ko waxulee yow nag yàlla sama maam fi la may bokk kenn du ma ko fekk maa ngi jéggalu ñëpp. jërëjëf soxna Asulaay yàlla